قلبي له في تاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار قلبي له في dimanche 17 mai 2026 dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci diggu tabaski ci la Touba Aviation Tourisme Sénégal doon yóbbu ay ujaajam ngir ñi mottali juróomeelu ponk bu l'islam bii di aj Makka ci jullit bu ko man Touba Aviation Tourisme Sénégal di ab agence de voyage boo xam ne day yëngu ci tourisme di jaay ay billets d'avion di def transfert d'argent transport change waaye it di def umra ak aj ci anam yu mucc ayib waaye it njëg yu xéewale lool جسمي أما القلب يطلب من المناقب تسويف وإسرار فاليوم وجهت وجهي دائما أبدا لله توبة من أدناه غفار bi ñu xëyee ci dimanche ji la ujaaj yi bàyyi ko ci gox yu fasantikoo fu mel ni Touba Diourbel Dakar Kaolack Koungheul ba sax Kédougou ñëpp daje si ci loko yu agence bi le ci lañu dal di départ jaar ci jumaa ju mag bi ci barabu sëriñ bu mag bi def seen ziyaare ak seen ay ñaan ngir mën a amal aj gu ñu nangu waaye itam aj gu barkeel إليك قد تبت من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد كنت أختار وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك التجاوز عما خاب أوزار وجهت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك كمن حج barab bi Serigne Touba jóge woon dem liggéeyal yi ifam gu tedd googu muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yi fi jógee coono yu ne jànkonte na ko waaye gis ngeen tey natiija bi maanaam résultat bi si mu mujj tey sunu borom barkeel ko lool ba muy dëkk bi nga xam ne mooy ñaareelu dëkk réew moomu mu jóge woon dem liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen war a dem yéen itam tey jii foofa yàlla na ngeen dellu si ci jàmm te yàlla may leen aj gu ñu nangu te lu am solo la lil xasbi tuulun la daa xaynin lahu nasarat lakin isa xawlahu lam tanbu tasjaaru yakunu lil biiri ma unta ba mashrabu lakinnahu min xalijil bahri aqdaaru أطل ماء ولا كالوبل منسجما ولا تجار الندى بالماء ci innovation yi nga xam ne Touba Aviation Tourisme Sénégal def na ko bi ñu accès ba ci aire de service bu Bambey bi convoi bi def na foofu benn escale ngir ujaay yi mën xewlu mën a it waaj ngir mottali li des ci yoon wi لكن لساني له كالقلب زوار له علي لوجه الله دين سنم مستحسن كل عام يوم يختار وهو النجيب الذي في وصف خلقتي وخلقي خيل تسجاح واشرار ولم يجي من ذوي الإفلاق والبلغاء بسجي والشعر ujaaj yi ak ñi leen gunge di yëkkati ay kàddu seere jëmale ko ci agence bi di Touba Aviation Tourisme Sénégal. dëgg yàlla li ma ci duggee ba léegi ba wax dëgg sax am naa ci yaakaar lool wax dëgg yàlla xam naa li ñu waxaat li tàmbali ko ba léegi dana moom wax dëgg moom laa ci waaw wax dëgg yàlla amu ci dara lu ma nax wax dëgg yàlla yàlla yóbbu ci jàmm delloo ci jàmm. macha allah li ñuy ñaan mooy daal yal na yàlla mottali ñu nu dem ci jàmm ñëw ci jàmm te la ñu yéene ak li ñu ne yal na yegg waaye seen association bi yal na jëm ca kanam ndax daal jëm boppam toppatoo ngeen nit ñi am ngeen yëg ci ñun te it jëmmi boppam daal suñu soxla moo leen gënal seen soxla. agence bi taxaw nañ ma bu baax sama yaay mooy dem waaye information bu ma soxla il suffit que ma woote ñu jox ma ko
te lépp en ligne laa ko traité daanaka amul déplacement aw ma ci benn coono di rafetlu liggéey bi di ñaan yàlla affaire yi gën a yokku te incha allah on est satisfait à 100% di ñaan rek ñu dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm ak salaam dinañ leen boole ñu bëri incha allah. Sëriñ Ahmadou Cissé mi nga xam ne moo jiite bi la agence de voyage di dellu si ci taxawaay bi nga xam ne agence bi amal na ko jëmale ko ci ay ujaajam waaye it yëkkati ay kàddu cantu jëmale ko ci ñi nga xam ne wóolu nañ leen ba fas yéene amal seenu aj jaare ko ci seen agence bi Sëriñ Ahmad it di sant mbooleem équipe bi nga xam ne moom la àndal liggéey bi waaye it ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci édition bu 2026 bii ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu ñuy ñaan rek ujaay yi dem ci jàmm dellu si ci jàmm te lépp lu ñu fa ñaan sa borom nangu ko bi jaay Cheikhna Ahmadul Khadim. ren jii nag yàlla may nañu taw feex yi bi ñuy déparé Touba ñu mën a dem ci barabu suñu mag bi siyaare tàggatoo ñaan jaar Daaru Xudoos yi xam te ne fa la Serigne Touba am na woon ndigal yonent bi ñu dem ci géej gi suñu Cheikh Aliou Moussa Moussa ñaanal ñu doog a ñëw fii loolu yi lu ñu ci dolli la xëy na chaque année rek dañuy jéem a xool noo xam ne bu ñu ko defee dañu mën a satisfaire suñu clientèle ba bu déwénee ñu mën a romb foo xam ne fa lañ nekkoon loolu yi nag yàlla mi ci def fidra te ñu ngi ci sant bu baax a baax ñu sant ñi nga xam ne ñoo am confiance ci ñun ñu suñuy ay partenaires ñu suñu ay clients ñu suñu ay xarit ñu suñu ay collaborateurs suñu ay collaboratrices yëpp ñu leen di remercier di leen sant ndax gis nañ jàpp ji ak confiance bi ci liggéey bi côté yëpp nga xam te ne agence yi bari nañ mais seen xel fii la leen dox seen xol fii la dale kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci remercier bu loolu jàllee nag ñu remercier équipe bu Touba Aviation Tourisme yëpp ci kaw ba ci suuf bàyyiwuñ kenn équipe lañ boo xam te ne bu jàmbaare la bu jàmbaare wax dëgg yàlla liggéey bi li muy métti ak li muy bari fitna ak coono loo dégg mukk ñu ne wala ñu ne xoolal tey bi gis dimanche bi su noppalu équipe bépp ñu ngi suñu ginnaaw ànd ak ñun ci waar wi effectivement loolu ñu def mooy li ñu war a def mais ba tey seen bi su noppalu la ñu leen di remercier bu baax di leen sant ñoom ñëpp nag قرا وخفض الذي أعلت كفار والصف والحلم دابا للجميع كما كانوا يديمون تقوى حيثما داروا لا سيما خلفاء صديق مع عمر عثمان yàlla ngeen ko def ay at yu bare Alaaji Ahmad Gaye yaa ngi nii naan sax macha allah yàlla nañ dem Màkka ci jàmm ñu gis waat ci jàmm suñu njaboot barke Màkka ak Medina bil muxtaar summa bihim an yasab al yawma anni zanbu wal aaru saaltu rabbi bil muxtaar summa bihim